daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Sen Production, Islam ca kanam. ci noonu nag ñaari woy dencante yooyu di Abu ak Khady woy di dund ci jàmm ak salaam noonu la ñu nekkee ginnaaw seen mariage boobu sëy dox seen diggante ñuy dund ci dund gu tey noonu lañ nekkee seen kër gi ki nga xam ne moom mooy Khady bu xëyee dem ca restaurant ba di liggéey Abu itam dem wut ci lu mu jàpp di góorgóorlu lépp loo xam ne am na ko ci bénéfice mu andi ko ci kër gi moom ak Khady ñu boole li nga xam ne moom lañu am ngir mën cee dimbali seen ay wayjur ngir mën itam def ci li nga xam ne mooy faj seen ay soxla ndax ñaari way dencante yu nekk ci kër faaw ñu am ay soxla waaye toujours rek ne situation yi di demee mooy ki nga xam ne mooy Khady moom mooy tene borom këram ci wàllu am-am waaye teewul itam moo koy dimbali ci lu bari Khady itam effort bu nekk moo ngi koy def ngir wutal ki nga xam ne moom mooy Abu liggéey ba fi mu mujjee sax dafa mujj dem ci benn xaritam boo xam ne xamoon na ko bu yàgg ndax bokkoon nañ fu ñuy jàngee. moom Khady xarit boobu pharmacie la yor Khady nag di ko baab di waxtaan ak moom ba xarit bi nangoo jël ki nga xam ne mooy Abu di borom këru Khady Abu nag dem te pharmacie ba di liggéey tàmbali am weccat nag tàmbali am li nga xam ne mooy salaire bu tane lim daan am par weer léeg-léeg itam ci seen dëkk ba ki nga xam ne moom mooy rakku Khady bu góor bi léeg-léeg mu ñëw gane si leen def fa ab diir na Khady baayam dafa génn àdduna yaayam rek la desee ak rakkam bu góor boo xam ne xale bu ndaw la ki nga xam ne moom mooy Abu moom yaayam bu baayam yépp ñoo ngi dund waaye moom am na rakk bu jigéen boo xam ne moom mat naa sëyi léeg-léeg itam rakku Abu bi rakkam bu jigéen bi ñëw ci kër ga seet si leen def fa ab diir noonu ñaari famille yi di dund gu neex ci jàmm nekk benn famille donte ne seen dëkk village yi sax dañoo soree waaye noonu la ñu woyalee seen dund ñoom ñaar ki nga xam ne mooy Abu nag li ñuy wax jikkoo ak moroomam jikkoo ak boroomam nit jikkoom du gaaw a changé Abu bi nga xamee ne commencé naa fayee ko di am weccat jikkoom commencé changé waat encore maanaam daal dafay génn wala mu liggéey ba wàcc war a ñëw ci kër gi wala mu génn dem lu yàgg ba guddee ñëw kenn du xam fan la demoon bu ko Khady laajee du ko nangoo wax lu leer maanaam la nekkaat ci li nga xam ne moom mooy ndoxaan ci jamono boo xam ne nag Khady dafa wan lor maanaam dafa tollu diggante tollu en état de grossesse ki nga xam ne mooy Abu nag tàmbalee def li nga xam ne mooy wàllu ndoxaan di génn xale jigéen yi di yàq xaalisam ki nga xam ne moom mooy jabar ji moom xam na loolu ndax léeg-léeg mu gis téléphone am sonné mu xool gis ne xale jigéen moo koy woo ak li muy bind ci turu numéro bi moom ku góor ki su téléphone am sonné day dugg ci salle de bain bi tëju di wuyu téléphone Khady moom saa bu gisee Abu def loolu day xam ne carrément jigéen lay waxal mu naqari ci xolam loolu waaye daf koy muñ dafa nekk soxna soo xam ne daal soxna su dal la yor jikko ju baax du sonal jëkkëram ci dara jëkkër ji bu guddee wàcc wala mu gis ci moom melokaan boo xam ne dafay wóor ne ci jigéen la nekkoon dafay noppi du ko nangoo wax dara wala su ko waxee dara ngir yedd ko jëkkër ji commencé indi xuloo mu noppi daal di muñ léeg-léeg jëkkër ji ci boppam moom mooy dem ba mu yàgg mu am déception ci xale jigéen yi wala kenn ku mu doon génnal defe ne dina am ci moom bànneex ak jàmm kooku daal di koy def jikko ju ñaaw jikko ju bon mu ñëwaat daal di changé waat nekkaat ak jabaram ci jàmm léeg-léeg daal mu mel nii léeg-léeg mu mel nee waaye loolu yëpp jabar ji moom moo ngi muñ su indee jikko ju baax ñu ànd su indee jikko yi safaan itam mu muñ loo ko yàlla rek nekk ak moom jamono boo xam ne nag jabar ji moom moo ngi tollu diggante noonu lañu woyalee seen dund ñoom ñaar ki nga xam ne moom mooy Abu moom bu xëyee dem ca pharmacie bi dem liggéey lu mu am ci weccat andi waaye li mu war a jox jabaram dëgg-dëgg du ko jox mais teewal jabar ji moom tàmm na di liggéey di demal li nga xam ne mooy boppam noonu Khady di liggéey di defal boppam di defal borom këram ci jamono boo xamee ni am-amam demeewul noonu donte ne lijjanti na ko ba muy liggéey ci benn pharmacie di fa jaay weeru dee ñu fay ko salaire bu baax waaye borom kër gi moom dafa bëri ay jikko des fois mu jël xaalisam di ko pasaree ci jigéen ñi ba tax na la mu war a yónnee ay wajuram sax du bari waaye jabar ji moom toujours moo koy jàppale di ko mottali
maanaam daal di ko muñal comprendre bu yéeme sax. ñu nekk nag loolu taxoon na nag ñu nekk ci jàmm ba tax na kenn du leen dégg ci coow wala ci fitna ndax ku jigéen ki moom mooy sëgg mu jàll maanaam daal lu ñëw rek moom mooy bàyyi mu jàll du toppante dara ndax su doon toppante seen diggante amaana mën na bañ a yàgg. noonu lañ nekkee nag di dund jamono boo xam ne jabar ji moo ngi wëy di am ay weer am 7 weer jàpp 4 weer jëm juróomi weer ci ëmb bi nga xam ne ëmb na ko noonu nag ñu wëyal seen dund ñoom ñaar di dund noonu. jabar ji saa boo xamee ne war na dem visite wala mu dem fa nga xam ne mooy hôpital ngir xool wàllu wér-gu-yaramam ci wàllu jigéen jëkkër ji des fois mu ànd ak moom gunge ko mu dem hôpital xool def visite am ñëwaat ak lu mën a xew it Abu moom bëgg na ko te it mu ngi koy jàppale nànk-nànk donte ne nag ku ne am nga say jikkoy bopp tax na Abu des fois muy doxaan dem di def yeneen yoo xam ne waru ko def noonu lañuy dundee dund gu tey di dund ci jàmm. bi ñu demee nag ba nga xam ne am na juróom-ñeenti weer yu tegal sunu borom daal di dogal nag soxna si am doom mu nekk nag seen taaw nekk doom bu góor mu nekkoon mbégte mu rëy ci Abu amoon lu bari itam lu mu soppi woon ci doxalinam nekkoon mbégte mu rëy ci soxna si nga xam ne mooy Xadi ndax seen taaw bi ñu gis mu nekk góor mu nekk seen première doom nekk nag seen xol taxoon na daal seen sëy bi gën a dëgër seen couple bi gën a parfait ki nga xam ne mooy Abu sax bàyyi woon na yu bari yu mu doon def ci ay caaxaan ndax nag gis na ne léegi am na doom ak soxnaam ndax rek nit dafa bëgg li nga xam ne mooy doom yàlla moo ko bindee doomu aadama noonu nag la soxna si amee doom ñu waajal ko comme ni ñuy waajalee képp ko am doom ci hôpital bi yépp ba mu génn ba ñibbisi ci kër gi Abu itam nekk di sonn lool di dang-dangi dem ak a ñëw boole li nga xam ne moom la soxna si am ba bi nga xamee ne toll nañ ci war koo tudd war koo ngénte noonu Abu daal di koy tuddee papam ñaari famille yépp daal di ñëw muy yaay Xadi ak rakku Xadi bu góor bi ak ñi nga xam ne moom mooy wayjuru Abu yi ñaari wayjuram yi ak rakkam bu jigéen ak seen ay dëkkandoor ak seen ay xarit ak lenn ci mbokk yi ñu dajaloo ca kër ga ñu def ngénte lu neex ñaari famille yépp rencontre xamante mu nekk mbégte ak bànneex ci ñoom ñaar ndax ngénte li ñoo ngi ko defee fa nga xam ne mooy Ndakaaru bi xew bi paasee famille dellu ñoom ñaar woy dencante yi nekk nag di woyal seen dund Xadi nag dematul liggéey ndax dafa am doom mais restaurant bi am na benn kenn ci ñu muy liggéeyal koo xam ne bàyyi na ko restaurant bi moom mu continuer liggéey bi lu mu am ci bénéfice rek la di koy envoyé ki nga xam ne moom mooy Xadi ci comptam Abu itam di xëy dem te la nga xam ne mooy pharmacie bi di liggéey moom itam daal di soppi jikko nag bàyyi caaxaan yi ak lépp ndax cofeel gu mu am ci doom ji ak bëgg gu mu bëgg doom ji ak daal mbégte ak jàmm gi nga xam ne moo ngi koy am ci biir këram. noonu la ñu woylee seen nekkin soxna si bi mu amee 2 weer jàpp 3 weer la tàmbaliwaat di liggéey su xëyee boot doomam ki nga xam ne boobu borom këram itam bu xëyee moom it dem liggéey noonu ñu nekkaat di dund soxna si lu mu am ci li nga xam ne daf koy liggéey yónnee ci ay wayjuram yónnee ci itam wayjuru Abu itam di def noonu seen doom ji itam ñu bëgg ko lool fonk ko di ko wutal ay fowukaay ay yére xale lépp loo xam ne xale war na ko am ci bi muy tolloo na nga xam ne noonu la seen doom ji tolloon ñu wutal nañ ko su ko dara méttee ñu yóbbu ko hôpital maanaam daal di fonk seen doom ji lool sax ñu nekkoon ñoo xam ne couple boo xam ne fa ñu nekkoon luyee fa ci appartement boobu seen dëkkandoo yi ñu nekkaloon ñëpp dañu leen ñeewoon ndax gis nañ ne ñaar ñi daal macha allah seen ànd bu neex la seen ànd itam ànd bu rafet la waaye bi ñu doxalee ab diir nag ba xale bi am benn at maanaam bis bi mu juddoon daal di dellu si nga xam ne xale bi léegi am na benn at ñoom ñaar nag ñaari woy dencante yi maanaam Abu ak Xadi daal di diisoo ci seen biir daal di waxtaan ñoom ñaar ngir defal xale bi li nga xam ne moom mooy anniversaire maanaam màggal bés bi nga xam ne moom la xale bi juddu ndax bés boobu bés bu neex la woon ci ñoom di bésu mbégte noonu la ñu waajalee bésu anniversaire seen doom boobu ba fu ñu mujjee mooy ñoom ñaar dañoo déggoo ci dem ci benn hôtel boo xam ne hôtel bu luxe la hôtel bi gën a luxe ci dëkk bi ci Ndakaaru ci la bokk ngir ñu dem fa jël fa benn suite boo xam ne dañ leen defal ay décoration
ci wàllu anniversaire u xare ngir ñu yóbbu fa seen doom ji am fa ñaari fan yoo xam ne dañuy noos di màggal li nga xam ne mooy seen anniversaire u doom bi. loolu nag nekkoon loo xam ne itam xaalis bu bari la doon laaj waaye ki nga xam ne mooy Xadi ak Abu li ñuy wax rek mbooloo mooy doole, ñu boole li nga xam ne moom lañ am jël ci lu bari ngir mën a màggal anniversaire u seen doom jooju ndax mooy seen àdduna di seen lépp. noonu nag la ñu préparé woo ngir dem ci hôtel boobu ngir def fa la nga xam ne mooy anniversaire u seen doom bi. bi ñu waajee ba jekk daldi jàpp bis ñoom ñaar ngir dem ci hôtel ba. bi nga xamee ne nag waajal nañ seen ay bagage ba mu jekk jël oto dem ci hôtel ba tëj seen appartement bi dem ci hôtel ba ngir passé fa ñaari fan. bi nga xamee ne commandé nañ jël li nga xam ne mooy suite bi ñu war a nekk bañ préparé leen ko bañ def seen réservation nga xam ne fayaguñu may def nañ réservation bi bañ bàyyi leen fi suite bi. bi ñëwee ñu daal di dal foo xam ne dal bu jekk la. bi ñëwee itam fekk nañ ñi nga xam ne ñoom ñooy personnel bi nekk ci hôtel bi daal di defar li nga xam ne mooy décoration xale ci benn chambre boo xam ne dañ koo décorer ba mu rafet nga xam ne xale boo fa dugal bu ko xoolee day bëgg donte ne ab xale bu ndaw la bu am benn at mais day kontaan bu gisee foowukaay yi ak décoration yi ñu def ci biir muy firndeel màggal gi ñuy màggal anniversaire seen doom ji ngir bégal ko. noonu la ñu nekkee ci hôtel bi nag nekk fa nekk bu neex def nañ fa ab diir ci hôtel ba ci benn fan ñu def fa lu tolloog 4 jàpp 5 ci waxtu seen lekk seen naan seen lépp fa la leen di fekk luñ commandé ñu àndil leen ko ñu nekk di photo ñoom ñaari couple yooyu yor seen doom boobu. ki nga xam ne mooy Abu itam bi mu toogee ba mu yàgg daal di wax soxna si ne ko man de xam naa ne damaa war a génn doxantu xool hôtel bi. jabar ji daal di koy tooñ ne ko yow da ngaa bëgg noos bëgg lu ligsi bi ma lay xam ci loolu laa la xam da ngaa bëgg yooyu xam naa ne da nga bëgg a génn rek jaay taar wane ay affaire daal di tooñante ak moom ba mu kër gi ne ko waaw kay xam nga nag noonu la demee fi mu toll nii moom ku ñëw ci hôtel bu mel nii faaw nga génn jaay wane sa bopp. comme Abu moom loolu jikkoom la dafa bëgg lu ligsi bëgg lu rafet bëgg jaay taar bëgg wane nii laa mel nii laa toll donte nag ci cadre kaf la ko jëlee. noonu Abu moom itam génn ci hôtel bi di doxantu ci suite yi ak li nga xam ne moom mooy plage yi nekk ci hôtel bi ak baar yi waaye bu mu génnee mu dugg ci baar bi gën a mag ci baar yi nga xam ne daal duggul ci biir baar bi mais dafa taxaw ci bunt bi rek di xool mais baar bi nga xam ne moo gën a mag ci biir hôtel bi mais nag ci grande surprise maanaam ci mbetteel gu rëy mu gis fa loo xam ne yéem na ko lool. Abu seen fa kenn koo xam ne mooy meilleur amem di xaritam bi mu njëkk a am ci xarit di xaritam bi mu mus a am ci xarit ndax ñoom ñaar ñoo bokkoon université bokk benn néeg bu ñu daan jàngee. ki nga xam ne mooy xarit bi moom teel a génne université Abu nag amatul benn information ci moom ay at ñoom ñaar gisanteetuñu ba ku ne fàtte sa morom Abu nag moom la séen ci baar bi waaye anam bi nga ko séenee jaaxal ko lool. ndax Abu seen na xaritam boobu mu nekk jëmm joo xam ne boo ko xoolee da ngay xam ne kii borom alal la ku am xaalis la ndax fi mu toog rek ñeent ci ay xale yu jigéen yu taaru ñoo ngi toog ci wetam yor ay kaasu sàngara ak ay jus di naan yu cher sax sàngara ak jus yu cher di ko naan am ñaari garde corps yu taxaw ci ginnaawam fauteuil bi nga xam ne fa la toog ñu tegal ko place bi gën a jekk bi gën a cher ci biir boîte bi ki nga xam ne moom mooy Abu bi mu leen séenee daal di jaaxle lool waaye mu gisaat ca côté bi itam yeneen ñaari garde corps yoo xam ne balaa ngaa dugg ci baar bi sax dañ lay téye te garde corps yooyu ak garde corps yi nga xam ne ñoom ñooy garde ki nga xam ne moom mooy xaritam bi benn tenue bu ñu sol ñoo bokk benn tenue bu ñu sol mu koy wan ne kon baar bi ñi nga xam ne ñoo koy garde noonu nag Abu taxaw di leen xool daal di am mbégte lool nag ak xol bu sedd ndax gis na xaritam bi ci anam boo xam ne neex na ko mooy gis na mu nekk ko am alal ku tedd koo xam ne fi mu nekk fa am sécurité la kenn mën accès ci am accès ci moom mu gis itam li mu gën a bëgg mooy ay jigéen yu rafet mu gis soxna yu taaru ci ñoom yu taaru daal di toog ci wetam lu mat 4 soxna waaye nag soxna yooyu daal di sol col gu bon maanaam ay col yu gàtt yoo xam ne seen cër yëpp daanaka mu ngi ci biti waaye melokaan bi mu gis xaritam bi moo ngi sol yére yoo xam ne ku amul alal doo ko sol comportement bi mu ko gisee daal wóor na ko ne kii léegi borom alal la noonu nag Abu am jaaxle ndax day war a dem ci moom wala dafa war a jàll foofu nag mu taxaw di xalaat
waaye mu ne waaw kii su ma ko bàyyee mu jàll kii même su ma ko gisoon tax amul alal dama ko war a feeñu ndax sama xarit la woon ndax yàgg naa ko bëgg a gis mënatuma koo gis te xam naa ne li ko dal ci man maanaam li ma dal ci moom dal na ko ci man maanaam moom tamit bëggoon na ma gis mais mënatuma gis. noonu nag la Abu daal di insister ngir dem ci xaritam boobu waaye bi muy dem ci xarit bi mu seqee ñaari jéego ngir dugg ci boîte bi dafa am ñaari garde yu ko téye nga xam ne sore na distance moom ak xaritam noonu bi ko garde yi téye ne ko mënoo jàll muy leen man de dafa am ku ma fi xam ku may seet rek mu leen garde yi ne ko fii dafa am ku fi nekk koo xam ne moom kilifa la te suite bi yëpp maanaam baat bi yëpp moo ko fay ñu fi nekk ñëpp lépp moo ko fay léegi nag moom sécurité bi ñoo ko yor moo tax kenn du fi am accès dugg fi te amoo carte invitation maanaam carte visite bi wane ne am nga ngir gisee ak moom. noonu Abu daal di leen joxoñ waa ji ne leen kee moom mooy sama xarit bi ñoo bokkoon nekkoon expliqué yëpp garde yi ne ko loolu yëpp dëgg la mais amuñu sañ-sañ bàyyi la nga dem te wane woo carte bi nga xam ne mooy firndeel ne da ngaa war a jàll ci moom. noonu nag Abu daal di fépp di werante ak ñoom bi bruit bi bëree ba ñëpp tàmbali di leen xool noonu xarit bi daal di ne waaw lii lan la bi mu nee lii lan la benn garde ñëw ne ko kéré yow la bëgg a gis ndax nee na sa xarit la daal di ko expliquer même waa ji bi mu tourné xool ko bu baax xoolaat ko moom patron bi te ne waaw daal di waaxu rek daw ñëw ci Abu lëng ko ñoom ñaar ñu daal di lëngante noonu nag ñoom ñaar fi ñu taxaw waxtaan nañ lu yàgg Abu ne ko waa yow dama laa gisatul patron bi ne ko même man sama xel toujours dafay nekk ci yow man day jaaxle woon naa lool bi mu la gisatulee foogoon naa sax da ngaa dellu seen village toog fa di liggéey noonu nag mu expliqué ko ne ko man maa la njëkk a jógee université bi ma fa jógee nag daanaka toog naa ñaari at yoo xam ne dama doon galéré léeg-léeg ma dem benn dëkk xool làmbatu ne ko man génn naa fi dem naa Madagascar dem naa fii dem naa faa mais daal ci diggante bi la ma sama benn copain benn borom alal boo xam ne mbokk la ci man daal di may boole ak benn am ku ma boole la ma boole kooku nag maanaam yàlla dimbali ma tedd fi tedd bu gaaw sax comme xaritam la te ñoom ñaar yàgg nañ amuñu nëbboo mu expliqué ko loolu mais nag expliqué ko détail yëpp daf koo tënkal rek ne ko ma am fi alal ju gaaw goo xam ne dem naa fi Suisse dem fi réew yu bari fu ma dem rek maanaam daal yëngu-yëngu bu ma laal rek loolu day dox ba sax entreprise bi nga xam ne mooy yëngu ci wàllu industrie sa entreprise sàngam tuddal ko benn entreprise bu mag boo xam ne ci wàllu lekk lay yëngu mu nekk ci réew mi bu siiw sax mu ne ko boobu man maa ko moom noonu Abu ne ko yaa moom boobu mu ne ko waaw man maa moom entreprise boobu d'ailleurs sa entreprise bi moom mooy tax di ñëw Sénégal mais man daanaka sama soxna ak samay doom maanaam ay canadien lañ Canada lañ dëkk man daanaka fa la sama kër fa la sama lépp nekk Sénégal dama fiy ñëw ngir wàllu business ak lenn ci samay mbokk rek ak lenn ci yi nga xam ne moom laa fi am ci entreprise waaye man daanaka sax day canadien laa ndax sama famille maanaam sama jabar samay doom Canada lañ dëkk noonu Abu ne ko waaw xale jigéen yee nag mu ne ko ñee day daanaka ay fawukaay lañ rek dama fiy ñëw rek di leen su ma leen woowee daanaka ñu bari lañ su ma leen woowee dañuy ñëw rek di ma wittali mais daanaka mooy loolu soxlawuma leen jigéenu Sénégal moom yaa ma gën a xam daal di waxee noonu moom patron bi noonu Abu daal di ci xool kenn ci ñoom ku taaru sax koo xam ne taar bi jéggi na dayoo te Abu bu ñu ko xoolee dafa mel ni dañoo jël xale bu jigéen bi dugal ko ci biir xolu Abu daal di wax xaritam boobu di patron bi ne ko waa kee nag patron bi ne ko kii daal di ree ne ko kii de kani la tudd xale bi de xale bu taaru la daal di wax ci xale bi yu bari daal wax ci yu ñàkk teggin ne ko boo bëggee mën naa la ko jox Abu ne ko loolu kay lu may neex lay doon noonu patron bi daal di présenté kani daal di koy tàllal loxo xale bu jigéen bi ñëw ci anam bu ñàkk teggin moom xale bu jigéen bi di def ay manière am bi mu ñëwee ba agsi mu ne ko kii laa la bëgg a jox sama xarit bii kani daal di kontaan moom it bi mu gisee Abu daal di jël loxo Abu daal di koy fóon bi mu defee loolu nag Abu daal di kontaan fasaasa mu am mbégte mu rëy ndax xale bu jigéen boobu ak mbëggeel gi nga xam ne nekk na ci digganteem xale bi ci gis bi mu ko gis rek ak itam rencontre bu mu rencontre xaritam boobu nga xam ne milliardaire la boroom alal la fa ñu taxaw rek garde corps yu bari mu ngi leen wër noonu nag xarit bi daal di ne ko man sama waxtaan ak yow xam naa ne xajul fii léegi dama lay jox sama carte visite daal di koy jox benn carte ne ko man immeuble sàngam par exemple boo ñëwee Almadi wala boo ñëwee Ngor immeuble sàngam man maa ko moom soo joxee carte bi rek di nga mën a gisante ak man fexeel suba nga ñëw incha allah ñu gisante parce que namoon naa la lool noonu Abu sax
situation yi tax na fàtte na ko wax ne ko am na soxna wala am na doom mais dafa gaawantu rek ne ko waa baax na noonu mu daal di jël numéro xale bu jigéen boobu. moom Abu nag daal di kontaan bu jéggi dayoo nga xam ne façon sa fàtte na jabaram sax ak doomam bi doon anniversaire mu nekkoon nag lu yéeme. fii la ñuy yemale deuxième partie bi ñu jox leen troisième partie bi ci lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf. daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm andil jamono bu nekk. Sen Production Islam ca kanam.